الذي في كل نزال وفي سفر حماني على ماء مع الغرس والسفر. bismillaahi rahmaani rahiim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk muy màggalu Tuuba di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. mu mel nag kon ni ko mbokk yi sàkkoo ci nun jëmale ko ci xasida yi ndax xasida dafa bokk ci yi nga xam ne dafa daan jumtukaay yoo xam ne sëriñ bi daf ci daan defare jumtukaay yi mu daan defare yenn yi yu mu defar ba noppi muy ay nit ñuy defare waaye lu mu bind ba yàlla nangul ko nit di ko jàng mu di ko defar kon loolu pàcc bu am solo la ci liggéeyub sëriñ bi. méthode manhaj bi mu daay defare itam bi mu daa defaree yu bari la. mën na laa defloo dara nga defaroo ca mën na laa booleeg jëmm jum defar mu defar la mam ko daa waxe waaye anam yooyu mu daa defar yëpp anam nga ca féete kaw muy xasaayid yi ba tey xasaayid nam féete kaw ca fam jaar yàlla fépp ni la féete kaw ci anami defar yi na muy defare moo tax mu ne kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa annaha faaqat shuyuuxa tarqiya wala wa innaha mu ne sama mbind féete na kaw sëriñ buy defare te féete na kaw sëriñ buy tarqiya kuy defar nit ak ku ko yéege mooy kon wàllu defare xasaayid yi nee na moo ca féete kaw. moo tax kon jaadu na jamono bu nekk ñu di ko nafar di xool nañu ci jariñoo di xool itam ni ko sëriñ bi bëggee woon ñu di ko jëfandikoo noonu. mu mel ni xasida sëriñ bi daf ko séddaleel boppam ñetti pàcc muy lu jiitu géej gi ak lim def ci biir géej gi ak li nga xam ne ci ginnaaw géej gi la ko def. lu ci nekk itam moo am lu mu ca digal taalibe yi am lu mu leen ci wax waaye bu mujj bi mooy bi mu def ginnaaw géej day mel ni moom joxoñ def na ca joxoñ ne képp koo xam ne bëgg nga paju aajo àdduna ak alaaxira na dem ci loolu. kon boobu day mel ni it boo ko xoolee moo ëpp ci li mu taalif ndax yi mu def li jiitu géej gi lépp bi mu dikkee ci géej gi ba ñibbisi daf ko taalifaat nga xam ne day mel ni boo doon jël bu jiitu géej gi am na rakk maanaam am na bu mu defaat ginnaaw bi loolu nag kon di lu mat a xàmmee. képp ku aju ci man ngir yàlla na xam ne jëm naa ci sama borom ak mbind jëme na ca leneen waaye jëme na mbind lii firndeel na mbind moo ca féete kaw mooy yam ca jëme yëpp tudd ko waaye mbindam la wax ak mbind yoo xam ne njariñul jullit yëpp ngi ci góor ak jigéen àdduna ak alaaxira kon xasaayid yi sëñ Tuubaa xam la na ne jëm na ci yàlla ak i xasaayid bind nay xasaayid lépp génnul yàlla ak yonante bi nee na njariñul jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi mi ngi ci àdduna mi ngi ci alaaxira kon ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira te di jullit na nga góorgóorlu ci xasaayid yi. nee na secret laa ilaha illallah sunu borom womman na ko dugal ko ci biir xasaayid bi. mu mel ni it xasaayid suñ ko waxee ci xeetu ni ñu koy jëfandikoo ak niñ koy liggéeyale ak niñ ciy liggéeyale sëriñ bi des na ko bind di ko yaxal mbind mu leer di ko tasaare nit ñi di ko jariñoo
des na ko jàng njàngum yëkkati nit ñi di ko déglu muy tooyal ay xol des na ko yorit di ko durus noonu rek moo xam da ngaa wéet sa kër wala da nga ànd ak mbooloo di ko def waaye durus boo xam ne yow da nga koy jàng ndànk kon day mel ni yooyu la des koy durus des koy yëkkati des koy bind mu mel ni nag yooyu yu ci nekk itam laaj na ay taxawaay yoo xam ne ca ka koy def ak i ràññee mu di ko ci bàyyi xel. léeg-léeg nga jël xasida boo xam da nga koy jël ab diir rek seetlu ko gis ne am na sirru secret ba ci sëriñ bi dugal nga xam say gëstu mooy dem ba may la ko danaa ci joxe mel ni misaal muy xasida ak midaad yi xasida quraani yàlla sunu am na ci xasaayir yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a tënke aaya al quraan xaraf yi lay jël xaraf wu ne mu def ci aw bayit ma nga ko tënke may yuti rasula faqad dataa Allah baati alxuraan yooyu la tënke xasida ak midaad yi xaraf yooyu ñaar fukki xaraf ak ñaar la xaraf wu ne nag mu jël ko def ci ñetti bayit mooy midaad yi ba mu àggee xasida ga lépp di limub 66 bayit di turu di limub allahu ismu daati turu allahu xaraf yi limub 66 la juróom-benn fukk ak juróom-benn mooy limu xaraf yi midaad yi. kon nag ñi ko nga xam ne yàlla xiir na leen ci ñu xam ne daal jéegooy sëñ bi la maanaam ay jeexitalam la ku ci topp nag bu yàggee lépp loo xam ne digg woon na ko ci da nga ci teg sa bët ndax moom li mu ci dëxëñ ci ay yi ko ci yàlla may ci ay pàgguteef dafa ànd ak jamono bu nekk maanaam moom daf ne du jeex leer yi ko ci yàlla may du jeex naajitu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yaroom ahmadu xayra safati déyaali na ak sama borom ci ay xasaayit yoo xam ne leer yi ci nekk du jeex mukk te moom ngeen ji mi def muy sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ci man may bi ci gën la ma sàkkul jox ma ko. lu mel ne xasiida faazat qilaamil yawma fadkuruni adkurkum la ko tënki fadkuruni adkurkum faazat qilaamil yawma bil xayrayni mu ne faazat lam ci jublu mooy faa gi mooy furqaan alif gi mooy injil zaay gi zabuur taa gi tawraat muy ñeenti téere yi nga xam ne ñoo féete kaw ci téere yi sunu borom wàcce ci yonente yi mu ne faazat mooy ñeenti téere yi yëpp xilaami sama xalima texe na maanaam texe na ci ñeenti téere yooyu kon day mel ne mbóot sirrub ñeenti téere yooyu mooy xilaami mooy sama xalima mooy sama mbind kon mbóoti secret yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dugal na ko ci biir. mu mel ni soo koy jàng moom xasida mboolem zikkar yi te mooy salaatu ala nabi te mooy jéggulu yàlla te mooy sabbal yàlla te mooy tudd yàlla ilaa axiri yi yëpp daf ko daxañ ci biir tax na kon kii jàng xasida mel ni mi ngi def yooyu yëpp loolu kon ba tey lu am solo la. xasida yi nag lépp zikar la tudd yàlla la te Sëñ Tuubaa ne woon na tudd yàlla lépp lu murit wala murit bu ñu ko waxee rek mooy jullit bu nam boromam lépp lu muy def rek tudd yàlla ca féete kaw lépp lu muy bareel ngir jaamoo ko boromam nee na zikar moo ca féete kaw mu ne tax loolu am naa ci tontu ku ma laaj sama tontu mooy qabla wala tujaadilu ahlal kitab sunu borom dafa wax ci alquran yi wala zikrullahi akbaru tudd yàlla moo féete kaw lépp Sëñ Tuubaa moo tax mu ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xiwaaya tudd yàlla mooy fi la ak wilaaya tàmbalee ku bëggub cir ci yàlla tudd yàlla fa lay tàmbalee jéem ko bàyyi nag moom mooy daytelu bew te lépp tudd yàlla la kon góorgóorlu ci jàng xasida te it ndigalam la woon dafa na waxoon képp kuy wane ne maay sa kilifa kuy woote ne maay kilifaam na farlu ci jàng alquran ak xasida te farlu ci julli yi juróom ak liggéey bu baax ndax liggéey moo koy dimbali ci yooyu kon daanañu xàmmee murit bu dëggal ci ni xasaayid yi di jeexitale ci moom
sëriñ Saalihu mën na maa tëje foofu. sëriñ Saalihu mas nañuy jàng muqaddamatul amdaax xasida googu ci wetam muy jooy ba ñu noppee mu ne na ngeen ma santale sëriñ bi, santal leen mu sëñ Tuubaa, ndax waxoon na ne képp koo xam ne buy déglu sama xasaayid yi dana bég ba tàggakum xelam ba mu jeexeetal ci xolam rek, maanaam jeexeetal ci jëmmam, kooku na xam ne aajo gi mu aajo ci man wér na. kon ku ñu képp koo xam ne bu ñuy jàng xasida yi wala nga di ko jàng da nga yëg, wala nga mën ngaa dem ba yëg ba say rankoñ tuuru, aajo ji nga aajo ci sëñ Tuubaa wér na. kon daal ci tënk li nekk ci xasida yi ci mbuut ci rafetu kaw gi rek arab yi ak al bondul fanni wal bondul ruuxi lépp xajut ci benn jataay, waaye lii rek ñu tënk ko ci ba dajawaat insha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. salaatu lasi fi kulli lisaanin wa fi safar